Mohamed naka mu kii nee na ma coucou bébé waaw xaaral ma ne ko ça va mais est-ce que kii nomm ma kii moom série bébé rek la may woowee te sequñu dara doy na waar de non loolu dara ML la mais gars yi ñu ngi kontaan ci abonné yi ak j'aime yi di leen ko gën a def affaire yi di gën di neex moo dama xool yow nee na ma namm naa la xaaral ma ni ko mara raw mais yow xanaa da nga maa nopp dof nag dara dof laa man nee na ma non même pas sax yow mag laa la def baadu li ma lay woowee bébé moo tax nga wax ma lii déet dama ko tàmm rek te li ma la boole ci sama bopp moo tax ma la koy woowee oh c'est message bi moom fu ma ko tontu ki tas na sama yaakaar fi mu toll nii dama tàng cër laa ilaha illallah non ML dafa am ñoo xam ne loolu dañ koo tàmm mën nañ di la ko envoyé chaque jour mais duñ am benn yéeg-yéegu mbëggeel ci yow loolu bàyyi ci xel mais gars yi benn question rek la am est-ce que am nga ku lay woowee bébé te doonut sa dara